benen relation bi moy yalla moma convoqué faw nga dégg li may wax dama ni yalla ci buildinu lumièream ci bassatul jalal dama tok ci mondu shahada yonent bi ñew ndax dama bëgg wax sama relation ak yalla ba noppi soga wacc ci yonent bi yonent bi ñew fekk ma ci mondu shahada mu ni ma sayyid mohammed el cheikh mu ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo nday jor ma jox ko sama loxo nday jor maulana cheikh ahmed tijani yonent bi japp sama loxo nday jor jot maulana cheikh ahmed tijani ñu aksi ni ma sayyid mohammed el cheikh ma ni ko la bayk mu ni ma indi sa loxo chamoy ma jox ko sama loxo chamoy yonent bi ak maulana cheikh ahmed tijani and ak man dinaaw di beut bir asaman fi yalla tok di changer 50,000 fois par seconde couleur bu ñew du delu ci day dem benen ñewat binu akse yonent bi bayyi sama loxo nday jor maulana cheikh ahmed tijani bayyi sama loxo chamoy yonent bi dal di tok ci souf togu tek sa ñaari tank su doon fii dañuy wax sukk la maulana cheikh ahmed tijani dal di tok ferankulaay man ma dal di tok sukk tek sama ñaari tank kaddu yalla ñew ci sama nopp yonent bi ngi président maulana cheikh ahmed tijani ngi président yalla ni ma sayyid mohammed el cheikh mani ko la bayk mu ni ma la convoqué won pour lan pour gërem la gërem na la bis niki tay gërem na la bis niki tay Sayyidi Muhammad El Sheikh Sayyidi Muhammad El Sheikh